Naby Vision. waaw salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp Imam Khalifa Ndiaye maanaam Boy Ndiaye déglu naa sa vidéo Naby Vision. xam nga yow luy sa problème waxal nga ko sa bopp doo wax dëgg mais nag xam nga lu garaaw di bañ a wax dëgg ba naan billaahi di waat foofu dinaa fi ñëwaat Imam Khalifa paanoon nag yi ngay bañ ba naan vidéo bi dafa viral ba ci tudd Ngoné Saliou boo ko waxee danga koy tooñ ko xaw ma ko ci télé bi laa ko xamee yow man ak yow ñoo bokkoon benn mairie bu ñu nekkoon di fa liggéey nga fay fayee ko wala fayee ko woo fa damay fen tamit nga nekk fa conseil di fa fayee ko ñu bokk benn mairie bu ñu doon liggéeyee nagu gàmmu yeeg nagu tamxarit yi nga yor ko di ko gérer di ko séddale ñu taxaw mu am ñu am amul ñu amul booy bi gàddu paano nag bi jiitu la Imam ani paano nag yi ngay bañ ñu tudd ko ñun nee nañu ani paane nag yi kon boo nee doo lekk yàpp nag waxoo dëgg Imam ani paane nag yi beneen bi lu tax tuddoo ci billet màkk bi billet màkk yi lu tax doo ko tudd ci nga amoon problème ak bàttali bi moo tax doo ko tudd sujet boobu doo ci dugg mais nag boo continuer dinañ ci dugg ah Imam ani xaalisu mosquée Liberté 4 subvention Liberté 4 mosquée ba ana xaalis ba jumaa bi ana xaalis ba doo fu mu dugg de nee nga Khoureyssi Thiam moo doon jox Sonko dépense d'accord nangu nañu waaye yow xam nga foo jëlee sa dépense ci maire boo xam ne doomam dafa nekk ci diggante dund ak dee te ut ku ko jàppale mu jaaxle lool ba taseeg Barthélemy
kooku taxaw ni da koy jàppale boole ko ak yow jël xaalis bi jox la ko du ngaañ gi ngay bañ a wax 250 000 yee nga joxoon maire 50 000 jël 200 000 du dugg sa poche maire boobu yow loolu nga ko def. Bart jox la xaalis bu doy pour ñu faj xale bi évacuer ko faj ko xam nga loo def xaalis bi nga jox maire bi tuuti maire bi am fulla nag ni la du ko jël parce que waxonte woon na ak Bart te xam na Bart dem ba ca Bart boole leen wala ma yeggali suite bi wala boobu tam du dëgg boobu du dëgg wala dëgg la imam boo xam ne ba woo séminaire da ngay buuxante di njëkkante ay suite yóbbu sa potu wéef dugal ko sa poche fuñ la fokk yaa ngi wéef yaa ngi ñuulal yow kenn waru la wax imam yow da ngay foye suñu diine bi di foye suñu alxuraan gi yow kenn waru laa wax imam parce que yaa toog ci télé bi ni waxoo dëgg yow war nga mën a am maqaama yow nga toog tudd caaya bàyyi ñëpp képp ku ànd ak Sonko nga ne ko dama dinaa la wax ba wax la sa caaya bàyyi du loolu nga wax yow nga ni kenn du la tudd yow yaay kan yow doo waxkatu dëgg yow naar moo dee sa biir bi moo tax tay ngaa wax dëgg yow sa bopp rek nga fi nekkal foo dem amoo fa dara rek nga génn takk micro yi looloo la joteeg Abass Fall bu barki dem mii. Naby Vision. yow kenn defaru la xam nga ku la defar kenn defaru la yow benn nit moo la defar muy Barthélémy Dias moom yow moo la defar ndax ba ngay ñëw sa mbuusu 100 francs nga yoroon ñëwee ko biir Dakar dëkkoo Dakar imam Diop mii nga xulool tey ci jumaa Karak ba xeex fa ba mu jarale ñu tëj jumaa ji kenn indiwul problème bu ku dul yow kooku dalaa teral ba pare nga war koo tëral mu teral la nga war ko jumaa Karak gii yow foo dem tas ko foo dem ba fa trace fan yee rek topp nga Sidi Dieng pour mu jubóole la ak Barthélémy Dias kooku dalaa wàccu pare na ci yow parce que ni nga ko waree muy ñaaw kooku ñëpp mënoon nañ koo war ba mu des yow yow kenn du la ni imaam xam nga lu tax buñ daan caravane heure julli fu mu la fekk yaa ngi yor micro bi comme que micro bi boo ko tegee keneen da koy jël nga koy xëccoog nit ñi boo danga naan sax bàyyi ba ma yegg sama kër ma julliwaat mais jarul la ngay micro bi nga jëloon lok ko mais jarul loolu ngay wàcc micro bi ci imaam heure waxtu jot nga war a dem julli ci yow tollu woon nga ak fenn kii may wax nii Bart nii yow presque yow yaa doon maire parce que lu ne mayoon na la ko kaay ma wax la nag gis nga li nga amoon ci moom di nga dund ba dee doo ko amati ci nit te ñun xam nañ la pourquoi nga amoon ko ci moom tamit du woon nen entre parenthèse la bu ñuy def rek kon dama ne man boo may tëkku booy tëkku da ngay tëkku ku la xamul man diffamation nga def yow xam nga mooy lan nee nga man procureur ak may woo damaa jaay teere ndax xale bu jigéen procureur ak may wër yow waxoo dëgg da ngay fen man maa ni yow man Nabou maa ne da ngay fen waxoo dëgg procureur ak may wër gendarmerie ak may wër police ak may wër bip ak may wër ñëpp ak may yow da ngay fen waxoo dëgg imam day wax dëgg ba pare naan billaahi man li ma la wax lépp yow yaa yoroon paano nag yi di ko séddale ñun ñu taxaw bokk benn dëkk bu ñuy liggéey boo bëggee preuve da nga doon séddale paano nag yi wala séddale woo ko xam nga kon fenuma la bien màkk yi liñ ci def da nga bëgg ñu wax ko juma Liberté 4 bi da nga bëgg ñu gën a xuus maire bu feebar bi nga xam ne xalifis yi yëpp yëg nañ ko Mermoz Sacré-Cœur bi yëpp di riir ñëpp yëg ko da nga bëgg ma gën cee xuus wala da nga bëgg ma jël maire bi teg ko fi wala ndax maire bi boobu ba léegi dalaa mere Naby Vision. kon yow booloo am ci looy wax ci nit rek yow yaa gën a yées ñi ngay dem dama leen kalaameel yépp dégg naa ko mais xam nga ne yow man xam nga ne man faalew ma la ñoo bokk benn commune nga xam fi ma dëkk yow leer na leen yow xam nga ne man faalew ma la ñi lay faale man ba ma la gisee nga ànd ak Sonko laa ne kii gëmul Sonko ni ma ko waxee woon laa koy wax yow URD sax dugg nga fa yow Sénégal Babacar Niang sax dugg nga fa bay yegg ci si Idrissa Seck ànd fekk Aminata Soxna Thiam wor ko ànd ak Barthélémy Dias wor ko ànd ak Khalifa Sall wor ko
ànd ak Sonko war ko ci Jomaay nga bëgg dugg Jomaay nag bala muy dugg ci yow man maa ko wax ni ko na dem waxuma la Mermoz Sacré-Cœur bi yëpp de rëy ëpp ci yow na dem biir Baobab laajte yow yaay kan bu ko laajtee rek yow dara doo ko fa am Khoureychi nga takkal caaye fu mu toll nii bis boo koy mbas da koy bert parce que yow ak baayam la woon ca jamonoy Lamine Thiam ak Aminata Soxna Thiam kon xam nga ne man yow xam naa la yow xam nga ne kon man xam naa la yow kon dama ne la sa wax ju bari ji nga arrêté ko mu wax nga naan buzz nga yaaxee ba ko buzz goo xam ne buzz gu bon la imaam toog wax ba pare ni déedéet dama doon fen yow ban buzz nga am yow kenn nawlaw la Sonko nee naa la du ànd ak lu bon Sonko du ànd ak lu bon du ànd ak lu bon yow sa xel ngay fooyee dama ne la Khalifa Ndiaye Boy Ndiaye dama ne la ñun nee nañu paanu nag yi ngay bañ a dégg paanu nag yi anamu ani paanu nag yi paanu nag yi ngay bañ a dégg ani paanu nag yi yaa ko jël te li may wax yëpp mën naa koo waat ni man li may wax yëpp fenuma ci virgule barki Cheikh na Ahmed Tidiane bi ma yaakaar fenuma ci dara lépp daf ma fa fekk lépp li may wax li yëpp daf ma fa fekk yaa ko def sosuluma la dara te am na yeneen yoo xam ne bu ma ko waxee tamit yow xam nga ne yow sosuma ko yaa ko def xam nga man ñeme naa taxaw waat ni yaa def mais yow ñeme woo taxaw waat ñeme nga ko gaa parce que sànq dégg naa benn vidéo mooy ba ngay wax naan damaa jaay suuf police ak may war ba pare naan billaahi kon yow lu ne sañ nga koo def ndax naar moo dee sa biir bi mais man commune Mermoz Sacré-Cœur ñi ngi may dégg li may wax bu dee du dëgg nañu ne du dëgg yow yaa ko def yow warkat nga gëmuloo dara yow koo ne gëm nga ko rek danga koy nax fan yi yaa ngi dugg ciel et terre lu ne yaa ngi koy creuser pour jéem a jubóog ki nga xam ne yow yaa ko war ba démb ba fan yi rek moo ci mujj dem nga ci Sidi Dieng koo xam ne ñëpp dañ koo nawloo biir commune ba biir Baobab ñëpp ko nawloo nga topp ci moom pour mu jubale la ak Bart kooku dafa gore Sidi Dieng góor pur dëgg la mooy Sidi Dieng du ànd ak koo xam ne gore dafa gore de wala dafa warkat la Sonko nag di nga ko bàcc nii wala nga bàkko ci naa Sonko nawlawu la te ñun ay militant bi ki sympathisant ñun nawlawuñu la parce que xam nañ noo mel. Naby Vision. lii laa amoon nag pour wax ko boo génnaatee midi ma toogaat lekkaat ba géex di xool sa vidéo di ko xoolaat ba mu neex ma génn waxaat ay bal lii laa amoon nag pour wax la ko.